xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mame Mactar Gueye di njiitalu Jamra Sénégal yëkkati na ay kàddu dal di koy jëmalewaat ci artiste chanteuse bii di Mia Guissé si li ni mel kii di Mame Mactar Gueye ne ci dernier concert bi nga xam ne artiste chanteuse bii di Mia Guissé daan na ko amal ci réewu Sénégal daal dina fa yëkkati ay kàddu ci yi nga xam ne mun nañ ko daal di considérer comme pornographie verbale ndax ne kii di Mia Guissé dafa daal di wax que ne na dugg ba sës te ne ci contexte bu mu ko waxee da koo jëmale ci ay awra ne nag li ni mel moom moo sabab mu daal di xamal kookee di Mia Guissé que ne waa Jamra bu Sénégal namm nañ koo toppalu ci kanamu yoon ngir kàddum yooyee mu daal di yëkkati ñu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam ndax ne yoonu réewu Sénégal am na xeetu kàddu yi nga xam ne day tere ku ko daal di jibal ci mbooloo yu bëree bëri donc ne kookee di Mia Guissé na daal di xam que ne bis bu yëkkatee ay kàddoom yooyee du ko engagé moom kese waaye ne kàddu yi day rogalaat te li ni mel mun naa dem ba ci xale yi te mun na leen a daal di yàq donc ne c'est la deuxième fois ñoom waa Jamra bu Sénégal di jàppante kookee di Mia Guissé jëmale ko ci colin gi nga xam ne njëkkoon na ko fee amal te mu nekkoon solin gu bon te si li ni mel kookee di Mia Guissé jéggalu si woon nee na kookee di Mia Guissé daa mel ni que ne leçon bi jàngu ko ndax moo ngi wëyal di amal li nga xam ne dëppoowul ak nu réewu Sénégal war a doxee dëppoowul ak sunu aada dëppoowul ak suñu cosaan dëppoowul ak suñuy baaxu maam donc ne kookee di Mia Guissé waa Jamra namm nañ ko toppali ci kanam yoon jëmale ko ci kàddu yooyee mu yëkkati. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.